affaire yi. ah ok léegi yow xanaa sa yow ñaata kii bi yëpp nga jël ni ñu koy waxatee cristal bi ci boppam ni mu guddee noonu nga jël rek roof ko ci bax bi. dama ko damm parce que jour bi ma aayee may dugg ci néeg bi mu ne mbaa fàttewu li ma wax. xarit dambal waaw maa nee na Zik xaaral sama xarit dambal nee nga Zik mu ngi naan lion waaw maa ngi xaar lion bokkut ak chat de chat am na lion am na Zik neen daf may jox lion waaw maa ngi xaar Zik moom bu ko diggee dina ko def ndax Zik moom mooy loxo ci poche. je découvre des trucs fofool ma chérie waaw ñëwal ma chérie nga ne yow danga damm cristal bi. moom balaa suñu jëkkër di ñëw daf ma doon collé rek daf ma doon collé sama sœur yi dañ ma doon wax sax moytu ko et tout ça daf ma doon collé tey ñëw sama néeg def lu ko neex tëdd ci lal bi def lu mais man awma problème yooyu ndax man dama ouverte. instant yi ma chérie boo bëggee dégg dëgg yéeg nga ne sa wujju bi lijjanti wuñu ko fi kaa yi toll nii sa wujju bi intéressé guñu de dama ne cristal bi noo ko def ma chérie danga koo damm. dama ko damm digg bi nga damm ci digg bi nga damm waa nga jël sotti ci lem. waaw léegi jël affaire bi rek daal di koy ruux ci sa paxu waaw paxu awra bi borom kër. te man dama ko def bu pare après ma bës ko. yow yaa dugal kii loolu yëpp sa awo bee la ko jàngal. moom moo ma ko wax. nga daal di def cristal bi ci pax bi daal di koy bës. léegi. te après boobu sama jëkkër da doon dem hôpital sax mais man xawma la parce que bokkuma lan la du wax ak man sax. léegi yow attends xaaral foog ñu bennal ko ma chérie léegi ba nga dugalee awra bi noonu ba pare rek daa daal di dugg ci biir pax bi rek après sa borom kër daal di ñàlli moom ñam ay tànkam. après man man dama sotti lem ma seex après mu pousse sama bopp bi après mu dem ci douche bi. waaw après mu lii commencé foofu énervé di yuuxu genre yooyu noonu après mu génn néeg bi. waa léegi. mais lendemain bi dafa demoon hôpital mais man ba léegi man waxuma dara li am mais du wax ak man te dellu na nii bitim réew mais li ko war ci man daal la koy def. foofu énervé di yuuxu genre yooyu noonu après mu génn néeg bi. xott bi ñuul wala yu xees yow nga tëdd fale moom mu tëdd capaan waaw Fapal nee na wujju ka capaan waaw léegi ma chérie ba yéen ba ni mu delluwee waaw mais ba léegi du wax ak man te def na ay semaine léegi sa aaw bi lu mu wax ci loolu moom kan moom man waxuma ak moom parce que man loolu bu ma dalee sama tata laa njëkk a woo moo ko mu ne ma kii rey na la sax lem bi ma ci sotti moom moo ma ko jox. aaw bi wuyu la ah chérie ñaataat nga am. man am naa 22 ans. xale nga moo tax sa aaw moo la mag de. moom am na 36 ans. 36 ans kooku moo la mag ëpp lay linjaar kooku moo la mag sama xarit sa aawa de dalaa manipuler ba nga am jom xam ne xamoo dara nga ñëw dugg ci biir sëy rek ndeysaan aawa bi bon na non kii bon na nag franchement. moom dama ne woon cristal da ngay xool bu gën a gudd parce que nu mu gënee gudd day gën a yëg plaisir mais man. lay diggéey ma chérie tey moom lu xew tey tey moom xanaa donatrice yëpp la ma TikTok andil sama gaañ yi yéen ak may gâté yéen jigéen ñi may gâté nii franchement. allo Miss. waaw ma chérie waa nga ne. léegi man lan laa war a def pour jubóo ak moom. chérie tey moom lu xew tey tey moom xanaa donatrice yëpp la ma TikTok andil. ma yeewoo dama koy envoyé bonjour madame bonjour yooyu noonu mais dama tontu. ndeysaan. léegi tey dama demoon marché fii marché Pikine bi ma jënd ay.